Zik FM, ma radio, numéro 1 au Sénégal. Zik FM. Zik FM benn waxtu asalaamaaleykum. ginnaaw élection yi xëccoo baa ngi ci màggañam gañuwuma ci ay chiffres la ñu nekk xayma diggante coalition Benno Bokk Yaakaar ak coalition Yewwi Askan Wi dinañ ci dellu saat wax itam ci li nga xam ni mooy guerru chiffres yooyee ci diggante ñaari coalition yooyee alors kañ la ñuy yegg ci pandaw yi mën ko atte en tout cas expert électoral yi daañu ci joxe seen xalaat di ngeen dégg Jibril Ñing ci xibaar yi lu may loolu itam dinañ wax xibaaru bitim réew toftal ci xibaar sport di ci ànd ak Baye Mante Mbuub di ndax keppe xibaar yi yéen kay ak Mantoulaye Thioubundooy Ousmane Sonko juróomi at juróom ci réussite moom Ousmane Sonko def na ko ci at wu ci nekk ci législative 2017 yi ca lañ ko dàqee fa muy liggéey ca la doon député présidentielle 2019 mu daal di cay def réussite bu doy waar mars 2021 askan wi génn xeexal ko local 2022 moom Ousmane Sonko mu jël maire bu Ziguinchor législative 2022 yi mu daal di forcer cohabitation bi tribune yéene kaay ne lu mënti am daal bu leen fàtte ni moom Moustapha Niasse daal dinay jeexal ci assemblée nationale waaye laataa muy dem lu jege fukk ci député yu mu àndaloon daal dina leen di yóbbaale Ndiagne Diop ay miru ñing Jean-Baptiste Diouf Ndeye Fatou Diouf ak Awa Niang ak lu mën a am mbokk yi nañu yendoog jàmm yéen kaay ñu àndoon ci ak Mantoulaye Thioubundooy ñu ngi koy jaajëfal jaa ngeen jëf yéen tam mbokk yi ci ànd bi ak Zik FM xibaaru ba cëggi jeex na yendu leen ak jàmm